ama subaade ak ala de liggéey incha allah du li muy wax góor gi ci boppam mu ngi koy dégg gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaan yàlla jëmm ji yàlla na ko fi yàlla yàggal teg ko bët rek jot na mot na yaakaar gu mat papa Sidi dafa wax ne bu dul wéradi bi ñu tàmbalee ba léegi añ bi yow yaa ko doon jël ñaanal leen waaye xam nañu jamono ni mu toll ak yaram gi ni mu toll mu tànn ñii ci njaboot gi andi nañu añ bi mu ngi ci biir mu ngi ci véranda bi ñu ñëwoon ziar si la wax si la ko nga ñaanal ko ñaanal njaboot gi ñaanal jullit yëpp ndax yàlla musal leen waaye mook njabootam ak ñi muy àndal yëpp yàlla sàmm leen aar leen parce que dañoo nekk ci àll bi mu ne ak waa Touba yi mu àndal ñoom waa Touba ànd nag moom ñëw fi donc ñëw na fi pour ziar si añ baa ngi ci biti comme Cheikh Al Khalifa daf leen war a recevoir léegi ñëw yëgal la ko rek nga bàyyi leen nga ñaanal leen ñoom ñu dem xaar ko ba mu ñëw. ñii moom say ndongo lañ say doom lañ say sët lañ seen lépp lañ amul ana bu amul ñu indi defar seen bendeer ba mu baax ñëw indil la tey nag dama xool ne sax ma yërëm leen parce que ñu wàññi dafa metti nga dem jënd ñëw indi pour sëriñ bi nga ñëw ñu ñëw ba fii ñu teg la bët rek loolu dafa nekk loo xamante ne mu nekk loo xamante ne cofeel la ñu nekk ci ñoom xanaa lenn léeg lañ ci bëgg nga ñaanal leen seen taxawaay gën a dëgër yàlla defal leen gën leen a dëgëral lépp lu ñu lay yéene yàlla defal leen lu gën a kawe ci seen jot ci barakati Seydina Muhammad ñoom tam ñu ñaanal la gudd fan ak wér parce que seen yéene rafet na parce que ku togg ay ñam ci bés bu sell bi ñëw jébbal la ko kooku xam ne kooku amul lenn loolu desal dara moo tax ñu sàkk ci yow ñaan nga ñaanal leen bismillah allahumma la takil bi amiin yaa rabbi yaa rabbi amiin yaa rabbi yaa rabbi amiin وتوجني بتاج إذك والكرم يا ربي وردني برداء منك ورتبني المركب النجاة في يا ربي وبعد مماتي بحق فجر صبر آمين يا رب العالمين يا ربي لا إله إلا الله الحمد لله Mamadou gis nga ko mu ngi noonu ñu ngi woon ci biir kër xalifa bi ci biir néegam lii mooy wane ni Mamadou xalifa bi am na fu mu teg Sidi mi nga xam ne moom lañu àndaloon ndax gis nga ko lii yombul ñu recevoir ko ci biir néegu biiram lii mooy wane ni am na fu mu ko teg Sidi it ànd ak ay soxnaam ak ay mbokkam ñëw en tout cas kontaanoon naa mais gën naa kontaan Sidi sama yaakaaran amoon na ci yow mais gën na ko yokk ak mbokkam yi ñu àndal. ñu nga ca ndab ñu nga ca lépp na ma leen ñaanalal yàlla nag bu baax a baax waaw Baye Cheikh na leen sëñ bi ñaanal bu baax a baax kun ko si dem jërëjëf Sidi rafet na jërëjëf إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا فتحنا لك فتحا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويهديك الصراط المستقيم وينصرك الله نصرا آمين يا رب اللهم أقسنا عقبتنا من أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين آمين photo ma ci xalifa ñu ngi ci biir résidence ba léegi ak Oustaz Alioune Sall mu ngi ne Alioune Sall di def ay discours am waaye macha allah am na solo ñu génn nag léegi ci biir néegu xalifa bi
wax dëgg yàlla mu ñaanal ñu sant Sidi gërëm ko aussi di wane ni Sidi aussi doom la ci kër gi gis nga ko ñëpp teew nañu oustaz Alioune Mbaye oustaz Alioune Sall ñoom xam nañ leen ci Sénégal ñu dugg ci biir incha allah. mbokk yi BF Info TV ñu ngi fii ci résidence bi tey doon indi xéewal yi nga xam ne moom la Sidi defaroon di ko indil xalifa bi ñëwee nag wax dëgg yàlla gën na waneeti ni Sidi am na cër ci kër gi ndax dem nañ ñun ñëpp dem nañ ba ci xalifa bi nuyu ko mu ñaanal ñu ziar ko waaw mbokk mi nag xam naa ñàkkul daf ci bëgg sànni ay kaddu ñu bàyyi la nga yëkkati ci kaddu rek. waaw waa BF TV ñu ngi leen di ziar bu baax Dame Gueye communicateur nekk ci rajo Dabakh FM. nekk fii ci Tivaouane. Sidi mi di sunu wëllëre di ko baax ku am taxawaay ci kër gi waxuma sax ci kër gi waaye umma islamique bi yëpp taxawaay bi mu am fii moom la am fële moo tax dégg nga xalifa bi saa su nekk mu koy kontaan ci moom muy bëgg ci moom ci taxawaay bi muy def ci ay teraangaam ci ay berndeem ci jëfam joo xamante ne bi si ni sax liñ dul gis sax presque moo ëpp li ñuy gis waaye nag defatina maninam ren te du fii rek te du at mii rek at mu nekk da koy taxawee di ko def. mais est-ce que xam nga ni lii yombul ñëw rek xalif général recevoir la biir néegam nga indi bernde yi te du bernde yi moo tax de mais damaa xam ne nii moom dafa xam ni doom la ci kër gi ak leneen la nga xam ne nii am na ko fi Ndiassane ndax jox nañ ko fi makkaan moo xam ne nii day ànd ak ay bokkam yëpp bu ñëwee dal fa loolu xam nga yombul. waaw loolu yombul. waaye loolu da koo donn donn gi mooy li mag ñi daan wax naan li fi mag ñi bàyyi. ci lu baax bu fi saxee ñin fi baa ko fi saxal. waaye moom ci tànk yooyu la nekk. ci jëf jooju la nekk. ci taxawaay boobu la nekk. ci xam fi nga xamante ni fa la jëm. ci la nekk ndax mag ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi lii. mu topp ci tànk yooyu di ko def. loolu la inculqué ay njabootam. ci loolu la tàggat ay njabootam. ba incha allahu rabbi noonu lañ koy ànd ak moom saa su nekk ñun xam nañ li ñuy wax parce que ay communicateur lañ. xam nañ li ñuy wax ay porteur de voix lañu. kër gii ni mu fi mel ban reconnaître ko. rawatina xalifa bi. saa su nekk loolu lay réitéré. ci engagement bu mu engagé wu ci kër gi rawatina famille Ndiassane. jërëjëf engagement bu mu engagé wu ci kër gi rawatina famille Ndiassane Sidi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa ngi lay sant. loo yëg tey xam naa ni yëg nga bànneex bu rëy. waaw maa ngi jégalu nag bu ma mënulee wax fu mu nekk nii. maa ngi jégalu émission bi la may waxal rek. yaa mel ne dina xaw a difficile fi mu nekk nii pour wax. sant naa yàlla bu baax. sant waa kër gi sant yàlla ak yonentam bi sant samay mbokk sant ñëpp ñi may àndal. sant ñi nga xamee ne mooy Cheikh Gueye ànd ak ay waa këram jóge ba Touba. loolu tam yombul. nga bàyyi at bu ne. ñeenti fan yàlla ngeen tëj ko seen i bitik tëj ko seen i place ñiy jógee Dakar ñiy jógee ba Touba ñëw ñeenti fan liggéeyuñu lépp ñu ñëw fii bokk ak man Ndiassane man sant naa leen gërëm naa leen ñoom ñëpp gërëm samay mbokk. gërëm soxna yi nga xam ne wax dëgg yàlla bu gàmmu gi xasee taxaw amatuñu toogaay amatuñu taxaw. mooy gërëm di sant soxna Fatou di sant soxna Awa. wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na. guddeeg bëccëg duñu toog semaine yu yàlla guddee tëdd teel a jóg teel a fajaru jóg. may sant nag mbokk yi comme ni ma la ko waxoon fële rek. amul nag kenn koo xam ne tey ci mbokk yi ñëw nga te indi woo dara samay mbokk tey ku ci nekk rek. ba ci sama rakk yi nga xamee ne tey ji ñi ngi nekk Belgique ku ci nekk sa loxo ñëw na sant naa leen ñoom ñëpp gërëm leen gërëm ñëpp gërëm waa Dangu gërëm waa Jokkul gërëm waa Ndakaaru wax mais Sidi est-ce que xam nga li nga am nii yombul. déedéet sëriñ bi du yow rek la jaboote. dëgg la mais nga da ngaa ñëw rek ñu dagg lépp recevoir la. dëgg ak la âge bi mu am nga jaral ko mu toog xaar la ba nga ñëw mu waxtaan ak yow est-ce que xam nga ni yombul. déedéet yombul loolu yàgg na ci kër gi loolu jaamu yàgg na ci kër gi ci jamonoy bàyyi boobu ba ci àllaaji maam boobu foo kilifa mës a teewee war a ñëw fii ba ci président bu doon ñëw su ma fi nekkulee te dañuy war faa saw ne Ablaye Wade nee na bés sangam dina fi ñëw dañu bëgg nga teew te day teew saa yi su nekk lu fi am ci kër gi fu ma mënti ne ci àdduna dañ ma ciy invité man tey ji ba ma ñëwoon tey ku mënti doon kenn ci waa kër gi buñ ma gisee dañuy daw sëñ mi ne ko sa doom ñëw na sa taalibee ñëw na keneen ku ma fi fekk boromam day xaar kon boog donc am na cër kon boog buñ ma jox mais nag du ci man ci ñoom ci seen bopp la ma sant leen yàlla ba baax gërëmati leen rek wax ji nag bu fekkee dafa xaw a juutu tuuti daal maa ngi jégalu daal maa ngi jégalu ba wër rafet na soxna Fatou rafet na ak soxna rafet na soxna Fatou rafet na soxna waaw Awa maa ngi ñëw ci sikar jàngkat bi maa ngi ñëw ci moom mais du ñàkk xam nga dañuy wax naan góor goo gis mu def dara réussir ko rek soxnaa ngi ci ginnaawam waaye ay soxna ñu ngi ci ginnaawam maa ngi lay nuyu yaay booy. maa ngi lay fay bu baax a baax. macha loo allah yëg tey mbégte am na de. voilà mbégte rek kontaan rek macha allah. di wax rek ñun ay taalibe lañu. am di bu nang am di bekkaay am di maca ndànk. ndeysaan. ñun moom rek la ñuy nooyee. axli kuntiwu rek. samay waajur. ba ci man mi ñun ñu axli kuntiwu la ma ñëwaat sëy ci kër gi muy axli kuntiwu. ndeysaan macha allah. ñu tudd sama jëkkër nag Baye Sidi Lamine. borom taax mi. macha allah.
ñu santaat yàlla bu baax jul si yonante bi Sidi Cissokho lépp lu mu fi indi da koo xeeb ndax amul lu ay sëriñam ndeysaan macha allah maa ndax sama rakk nag mu topp sama ginnaaw yàqalu ma dara uuf samay njaboot ànd ak man nekkuma fii moo nekk ci kër gi lu fi baax moom la lépp baax dara bonul macha allah waaye maa ngi ñaanal Sidi Cissokho di ñaanal ñëpp ñu fi ñëw nag ñu képp koo xam ne rek yaa ngi sunu baay topp ci ñun rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci def ren ji yàlla na déwénee yàlla na yokk ci barke yàlla jërëjëf bu déwénee yàlla na yokk ñu joxal ma soxna Awa micro bi Awa maa ngi lay nuyu dafa mel ni Sidi dugal na biib 90 minutes dëgg la ah loo yëg am la loo yëg yëg-yëg bu foor ndax lii Sidi am di sama borom ko dafa yombul bëri na ay nit yu ko ëpp alal ci biir Ndiassane yu ko ëpp dara suñu borom defalu leen lii kon moom su ko suñu borom mayee lii rek ci liggéey ay waajuram la mu doon nekk ci ñoom ci Ahlu Kuntiyu ñooñu ay waajuram nekkoon fi di liggéey mu ñëw topp ci loolu tey bay doxal lii nii kon lii du chance lii mérite la mérito na ko vraiment mais dafa mel ni bu ko réussir yéen ñaar yéen a nekk ci ginnaawam waa ñun ñoo nekk bu ngeen nekkoon ci ginnaawam am nu ngeen mel du réussir lii xam nga dafa am lu soxna Fatou wax léegi nii moom day sama mag ma ñëw fekk ko ci kër gi yàqalu ma ko waaye moom it yàqalu ma ndaxte bu ñu toogee ne njabootam di sama njaboot loolu ci moom la ñu ma ko ciy sant di ko ci gërëm di ko sant nag ñi ñu àndal nii ñëpp ay waa Jokkul la ñu àndal ay waa Thiès la ñu àndal ay waa Dangu la ñu àndal lépp ci ngir taaral bés bi di ñaanal ñëpp nag ñu tal ko di ko fekke ba di ko teewe at bu nekk di ñaanal nag suñu borom kër lépp lu mu ci def ren ak njabootam rek ba ëllëgee bu déwee ne yàlla na ko ful ci barke Seydina Muhammad jërëjëf soxna Awa xam naa ni liggéey bi rafet na gis ngeen ko mbokk yi ana jàngkat bi ma doon wax sax moo nekk nii man xam nga man am njàng daf may yëngal am njàng daf ma neel der ma dégg wa min banu mustawa haaji wa xudratu wa saxbu wa baqiyun dairun bimi fatib wahbi an umamin kunta taxmiluha wasaltana kulla ma tarjuhu min karami ya sayyidi ya rasulallahi xuz bi yadi falabdu diifu wa dayfu laay lam yudami ya sayyidi ya rasulallahi xuz bi yadi kunta sidi muhamdil bekay kunta sidi muhamdil bekay subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah kunta sidi mandil bekay ya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ndeysaan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah yàlla yow la ñu wóolu di la yaakaar yow la ñu wóolu di la yaakaar yow la ñu wóolu di la yaakaar yàlla buñ la gisulee yàlla buñ la gisulee la dogal ci ñun ñu nangu la ilaha illallah